Assalamu alaikum bok Sénégal, assalamu alaikum yeen yi nga xamni yeen suivre chaîne bi di Tiadin officiel. Ñu ngi leen di dalalat ci seen vidéo bu bes bi. Tay nak dañuy ñëwaat ak yeen ci li nga xamni mo xewon mbuur muy Rama Camara mi nga xamni dañoo jëlone bakkenam. Ñu am ci ay nouvelles yu bes ke wulo diñu wax ni ki nga xamni moy serigne bi dañ ko mujjé déféré. Ki nga xamni mom lañu japp ke ni mom moy ki def jëf ju ñaaw ji nga xamni moy ray ki nga xamni moy Rama Camara japp nañ ko demb ba déféré ko pour meurt. Buñ sukkandiko ci libération lepp lo xamni amna ay éléments yuñu jëlé ci enquête bi da fay gën di suxal ki nga xamni mom moy serigne bi nga xamni ci mom la Rama Camara démone pour sangu def ay ciangatam ci goudi gi nga xamni ci la ñaké bakana ci waxtu bi nga xamni mom la wax nak ke ni Rama Camara ci la joggé ci kërëm enquêteur yi gis nañ ke ni téléphone soxna ci mo ngi don encore tak ci waxtu bobu nonu ci biir kër gi serigne bi tamit néna Rama Camara dafa am kenn ko xamni mom la wowon bako ñew jël ci ko ci goudi gi waye liñu jotta xol ci téléphone bi amul ben appel bo xamné Rama Camara def nako wala bok ñu jot ko ci waxtu bobu non nga xamni mom la wax ki nak nga xamni moy Rama Camara dan jaay ay yéré prêt à porter dañ ko fekk mu ñak bakanam ñu duggal ko ci mbuus sani ko ci all bi nga xamni moy all ngeriñ fele ci mbuur copéom bi di Sadibou Massali ak ex copéom bi nga xamni moy Bathie Ndaw ñom ñi nga xamni dañ leen jappante won leen tamit mujjé nañ leen bayyi jeudi bi ñu genn sur convocation ñu ngi di ñaan ngeen gën di abonné ci chaîne bi di gën di partager vidéo yi pour de plus amples informations di leen jox rendez-vous di leen jox dig dajé ci benen vidéo inshallah.